نسأل إمام شيخ نقول إمام شيخ إمام شيخ أحمد المختار يسد عندك بابا كرم بايم إمام شيخ نقول إيه هاي لن يمدو للم إمام شيخ دي دمك الله جينك واو ندخ ولي إمام بري خالي بوتي سلاح دانا خامنة ولي إمام بري واو بوجي بيم بولو مدي جملائك ينان dëgg leen xalal waliyu yalla way aksi nga aksi rek ñepp jëf te duñ ko sañe bañ da nga xamne yow waliyu dañu ne li nga xamne bëgguma ko wax ne yéne may forcer dañu ne dama yalla wal bu mu nekk xay bu tuti xamul dara buñ ko massaan génné ci biti dañ koy mur ndax bu massaan téen rek day seen arasé kursi yok li ci kaw lepp te du xam lu mu doon muy joy ba buñ fa génné dañ koy mur day la bokk na ay way sax ñu ngi yalla mané nana bokk bi nga xamé mu ngi xalal di jang alquran dafa daan fab bu bam diko mur ci bopam ñu nan ko yow sabab bi lu ci nek dama boba dama ag fa goor yalla ya ag nga xamne seen bop ken waratu ko gis wala kala wata aw makala momo tax buñ fi dundate juroom ñaar fu fet ak ñent mu nefu billahi jawastul maratib kullaha wa min bahri zati llahi nahdi wal al jigna maqamay goor yalla yep ci geejju jëmmi sun borom tabaaraku ta'ala lay nané sama nan bu ñeek ak sama nanu ñaarel دينبوك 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 mbokk yi graw sant bis bi gañ la di ko sant mam cheikh la mam cheikh ko mom di ñoo ñu rek nga yalla ak mam cheikh waxtaan la ci mam cheikh graw dal mom ngeen bis mam cheikh la ñu ko wott sant mam cheikh tax di mu la ñu ma sant ci xamna duñ ci doyal way nga ma sant ci rek ndaxamni wa alakhirah xam bu mako wa aduna xam won kenn dëng ci dëm dama nefi bayna na ngeen jéggal ma ma am ñaari baat yu ma laaj sëñ bi rek ndax li mu wax sànq ne maam cheikh kenn mënu ko waxtaane ndax maam cheikh daf doon nëbëtu waaye comme Serigne Touba si boppam am na lu mu si wax te ku xam Baye Sam xool ñi mu mel ak ñi maam cheikh njabootoo ñëpp ku ye boo xam ne maam cheikh bu doon nëbbit na sëñ bi dañoo bëgg nga motal ñu si maam cheikh mooy suñu yaakaari tay ak ëllëg may ñu si tuuti Assalamualaikum. Assalamualaikum. Ben bar rek li gëna am na ko ñëwoon diko laaj yow sa talibé yi fu ñu fété mu ne man ñu fi nekk ñëpp réew mëppé sama talibé ndax man maak sëñ tuba ak Alhaj Malick ñu fi nekk ñoo fi nekkoon te ñoom day dem nañu bàyyi maa ñoom ñëpp dëkk nañ ma seen meñ kon may sëñ bi képp ku fi nekk kon na nga ko bañ waaw man laaj dañ ne ko ba def moo tax mu daan joxe wir di yëpp la daan joxe tudd Qadir wu Tijaan wu Mourid wu Sazali Dabbaax yi bépp wër di rek daana ko joxe waaw ndax sëñ ñi dañoo bëggoon nga wax ñu diggante moom Cheikh ak yonente bi sallallahu alayhi wasallam seen diggante ni mu meloon ñu ma ko wax
ngeen déggal ni ci intervention bi waaye laaj bi dama ko yàgg laaj depuis biñ tàmbalee waxtaan ba léegi maa ngi ko bëgg xam xëy na tontu ni ki laaj bi àggul ci sëñ bi mooy maanaam Mame Cheikh dama dégg ñaari wax lu mu wax ne ana raaytul muharrij moom moo ko waxoon sëñ Ibra Mbaye muharrij mooy lan bi ci des nee na Mouhamadou yu laa lan mooy Mouhamadou yu gis naa muharrij jooju moom man fekkee bañ ko wax sëñ Ibra ko fekkee mooma ko nekk li nee na ma joxoon benn téere bu wax jaamu karamaati lawliyaa yi nga xam ne wàllu yi yàlla yi fi jaar kaawuteef yi ñu def ak kéemaan yi moom la ñu def ca téere ga ci wàllu yu wees yi wéy nee na bu ma ko joxee ba ca déwén sa nee na bu ma ñëwee mu ne ma xool nga téere bi ma la joxoon nee na mu ne ko waaw bu ma gis nga xam naa gaañu doy waar de nee na mu ne ko waaw mu ne ma waaw koo ci gën a naw nag mu ne ko ah man day Cheikh Ibrahima dasu xëy jaaxal na ma ndax dama dégg ñu sidërs lu mun taxaa mbëndéef du ko weesu lu dul yonente bi salaa sallam rek moo ko mas a weesu guddi rañaan gi mu ne yonente di ko weesu malaayika di ko weesu wàllu yi di ko weesu dara du ko weesu Cheikh Ibrahima dasu xëy nee na moom weesu na ko mu ne jaawes tu sidrat al muntaha wa jultu fi lmalakuti wa fakaktu talsama sabi l masani wajadtu fiha arfan qad xaara fihi ljinn wa linsu wa fakaktuhu fahimtuhu Cheikh Ibrahima dasu xëy dafa ne man weesu naa sidrat al muntaha wëndalu naa ci pays malakuut yi ma xotti kalsam bi nga xam ne moom lañ tuddee kalsamu sabi l masani ma fekk ci xaraf boo xam ne nit ak jinne ñëpp gëlëm nañu ca ba xamuñu ko man ma xam la mu doon mu ne ko kooku daal bokk na si ñu ma gën a yéem lim ne nag li ma ci gën a jaaxal mooy weesu na si dër si mun taa mu ne ah xanaa man gis naa muharrij nee na nag laaji ma ko nag muharrij la mu doon muharrij ne li muy tekk ci arab mooy ki nga xam ne mooy yëngal lépp xaw ma nag ki yëngal lu yëngu daal moom muharrij la xaw ma nag ban muharrij la jublu boobu laa ma ne ñaareel bi mooy waaw Mouhamadou Mouhamadou moom du Mame Cheikh rek koy Mouhamadou ñi nga xam ne sos nañu tariqa ñëpp Mouhamadou ndax képp koo xam ne sos nga tariqa yonente bi salaa sallam ci boppam moo lay jox wirdu wi may la ndigalal joxe ko yow ci sa bopp nekkuloo ci wenn yoon da nga nekk bopp yoon bu fekkente ne nit ki nekk na xutbul xaw suñ borom donn loo ko xutbul xaw suñu ko jiitu ñëpp day am seen wird waaye moom du nekk ci wenn yoon kooku Mouhamadou yi doonga lay doon maanaam ci yonente bi salaa sallam ndax gis ñu dégg ngeen bi mu wax baytoo ba naan Cheikh Mat Tidiane ñu radiallahu ba yonne ne ko jaharan ana aya buniya fa inni la mu rabbika da siwaaya bi nga xam ne ne yonente bi salaa sallam moo ko jox wirdu yi daf ne ko kenn ku dul man bu su sëriñ bàyyil yoon ñëpp sëriñ Touba momit radiallahu taala anhu ci géej gi bu ñu ko fàtteloo lépp nit waxoon lu ko nit xamaloon ci wird suñ borom jox ko ba mu ko daatan jox wird boppam daf koo jox wird yooyu yëpp boole ko ci loolu moo tax muy wax ne yoqatama faaqa bihi ljeylaani alayhi ridwaanu lazi alaani yoqatama faaqa bihi abul hasan faaqa bi xidmati nabi jadil hasan tamamta li bima bihi tijaani faaqa wa kuntu lay bil marjaani Mame Cheikh itam dafa wax ne yonente bi salaa alai sallam ci boppam moo ko jox wird yëpp gannaaw nag yow da ngay nëbb boo xotti yoon waaye wird yëpp ngi ci sa loxo loolu li ko firndeel li mu wax li ma nekk di sànq ne nee na mboolem ku fi nekk maa sëriñ boo ko bañ ak boo ko nangoo boo ma xamee boo ma xamul ndax maa sëriñ Touba ak Alhaj Malick noo fi nekkoon kenn ku si ne bi mu demee jënk dénk na ma ñeneen ñëpp ngi ci sama loxo maa ngi jégglu waaye damay laaj benn laaj ndax Mame Cheikh dafa wax ci way wi ni bidaayatuna lil awliyaayi nihayatun nihayatuna lil anbiyaayi bidaayatun sunub tàmbalikaay mooy yamukaayu wàllu yi sunub yamukaay di tàmbalikaayu yonent yi te ab yonent ñi ngi ci mujj gis yonent bi saa sam te téere yi dañu ne gannaawam beneen yonent dootul am may laaj nag ndax Mame Cheikh ba fi yonent gannaaw yonent bi saa sam moo féete kaw ci jullit ñi wala déet waxi wàllu yi dañ ne
faqwaluhum tatwa walakin shar seen wax dañ koy taxagn kenn duko lemmi dira li seen ci wax ci masaliku dinan ta abdul wadud ko wax kalamuhum iza dahaka ya balid faqul kama qala zaki abdul wadud kalam lawliya ilastu afhamu li annani ana wa hum seen wax bu la jaxale yow mi xamul dara waxal li abdul wadud waxon abdul wadud dafa neewon waxi wali day man xawmako ndax ñoom ay wali lañu man abdul wadud la seen wax buñ ko sété damuy jaxlé damuy jommi gis nañ ci awliya yi ku ne bama nekké ci berso yonenti lañu topon ci man lolu luko beso wess gis na ci mbindum seen touba ci mbindum loxom lo xamné duma ko netti ci mel nonu la deug na ci mbiri mam cheikh lo xamné itam duma ko netti yu démé nonu la lañuy wax nak ñoom ñokoy xam nit ñi duñu ko xam ñeneen ñi duñu ko xam ñoom ñokoy xam waye liñ wax rek deug la waye famuy teggu ngeedul xam ndax li tax tax mu gëna gattañ lu ci yennati wax yi nit ñi dañu dul xam famu teggu ndax tek nga xam tassawuf bu baax biñ fi nekkale na seigne touba bind na ne jaamu na suñu borom ñetti jinni ak boba teñuñu adama jang kat yo xamne murid lañu di borom xam xam neñu lolu talibi rek koy wax waye nekkul lu am ndax mënu la am waji mako waxal mu nek waw kon yow na ngay def ajabani rahman qabla al khalq 70000 sana bil haqq kon moy def lolu sun borom nangura sama ñaan wuñu na ma juroom ñaar fukki jinni ak tetenagul adama xana juroom ñaar fukki jinni ak mo upp ñati jinni ak mané la ñoom seen wax wax la jo xamne ne menen keneen mënu ko xam ndax ki ne sun borom juroom jinni di nga mëna mëngi ni dama nan leena ko turis dama ngi so bi so la may daj ko ci ki ne sun borom jaar nako fa xamne kenn musu ko fa jaar ki ne sun borom mangi demé mom ni bëpp demé dakane ba garab gi ak li ci joyé li ci genn nañu démé ñom ñaar nañ la démé sun borom lolu xelu doom adam war ko jima xam mënu ñu ko xam mënu ñu ko xam kon lolu abdul wadud wax rek te señ ci wanet ñu ko ci misal gi nan kalamuhum iza dahaka ya balik qul kama qala zaki abdul wadud limam junaydi biñ ko laaje arif billahi namuy mel dafa ne lawnul ma'i lawnu ina'ihi tak dañ ko ñëk laaj mu ne kana hunaka dhahaba ñu del ko ko laaj mu ne ka'inun ba'inun ñu del ko ko laaj mu ne lawnul ma'i lawnu ina'ihi yoy yep fakk na nit ki ni ñi wax wutul deug bu ko ak bu agge ci borom ba ag ci borom ba nan ci geejje deug la geejji dañu bari nan way dañu bari motax wal ñu wuté ni seenu jëm wuté seen bir nonu la wuté seenu nan way ak seeni zawq ci gustation nonu la wuté leg gis na cheikh abou rahim chazili kutbul khawf la neena juroom ñetti geej lay nan ñent ci asman ñent ci suuf ñent ci asman moy jibril mikael israël israfil ñent ñi ci suuf moy abou bakkar omar usman ali mam cheikh mom neena ci ñu jëm yalla lay nané yoy wax ay wax la yo xam nañ ko baye seen borom ñam ñi ko wax ñoko xam buñ ci dugg buñu ci dugg ndax waxtaan na ci tuuti ci ay nit ñoo xamne ñoma saña xal bu waxtaan ci mbirum mam cheikh ñu fap cassette bobu ci seenu ñak xam ak seeni sentiment personnel tassare ko ci sepp wax ci lu nekk mu indi réaction yu nekk waye bu fekkonté né tok nañu ñom ñoy ñepp sulli laaj bobu dina leen tontu tontu yo xamne dañu xamne dañu xamul dara dañu xamul dara dañu xamul dara sun musa ko wax sun bin nan sun botum khalima raw dabosu musa te way be ya nga dekkal tawon na isa mag ñi fi ne ko ñi borom xam xam lañu waye te buñu ci baat dañu xam te sofu lu mu doon sun botum khalima raw dabosu musa te way de ya nga dekkal tawon na isa wax ñu tecc sa gemi waye legi bu fa kontiné lool rek la wax na fo xamné indi na fi réaction bi né maqamam jeelané sa tambalik xéñ karamay ti jaané sa ban wa ngay xéñ té ko taf li sa lor wi taf ko busra mu tagam lor dunya ka ta ka okhra waye am réaction waye ñu doon réagir ci seen xam xam ci agu rek da sa wuf neexula wax tané ci ay nit ñeneen ño xamni xamuñu ta sa wuf lool mo waral mani len cassette bobu réaction yi mu indi yépp te xamné dara jëm ko ci amu ci lenn lu jar ciow amu ci dara lu jar mer wala mbëkki garab wala mbëkk ay mir ben xamuñu dara dara fi ñaarel bi xeyna seeni sentiment yi personnel rek lañu satisfaire.